jàmbaaru Serigne Touba ji Serigne Abdoul Ahad Mbacké ibn Cheikhul Khadim yal na nu ko yàlla fayal di troisième xalif général des Mourides ni ko sëñ Mourtala Fallilou waxee rek fi ñu jógee ak fi ñu jëm benn la. may sant bu baax nag sama doom ji di Mohamed Mbaye yaakaar naa ne lii nga xam ne moom la sàkku bu ko yoroon tey jii la koy def xam naa yéeneem ci man yéen ñi nga xam ne yow yéen laa seqal plateau bi it ngeen di samay doom xam naa seen yéene ci man yéene jooju nag yal na ko yàlla sottil ci barke sëñ Fallou mi ñuy waxtaane kon akasa kon Ablaye ñu dugg rek ci jàmbaar ji. waaw jërëjëf ñu ngi santaat bu baax Serigne Mourtada Fadilou loolu mu wax lu wér a wér la jenn jëmm la xam nga damay wax ni Serigne Touba njaboot gi ko yàlla defal nga xam ne tey koo ci waxtaane rek mooy Serigne Touba bu lépp dajee di jëmmi Serigne bi sëñ Abdoul Ahad daa bokk ci ñi Serigne Touba waajalal boppam moo war a yor liggéeyam defal ko loo xam ne mënta ñàkk ci yoon moo wuutu sëñ Fallou ci xilaafa gi ci atu 1968 le 7 août 1968 la nekk xalif général des Mourides nekk feek ñun ba 1989 ci la wàcc liggéey moom sëñ Abdoul Ahad nag yàlla dafa dogal Serigne Touba fàgg ko lu yàgg ndax néeg bi mu bokk di mbaakol yi ñooy néegu alquran dañ koy man lool wattu ko lool di ko jëfe mooy néegu ngor dañuy am ngor lool ñooy néegu mën a muñ ak bëgg yàlla ak am diine kër sëñ Mewnu Jaxate ñu koy wax sëñ Moodu As Jaxate mooy maami sëñ Abdoul Ahad sëriñ bi mu ñëwee ci yeen Jolof dafa woolu rakkam ju tedd ja ko déggal maam Cerno borom daaru jox ko xéewal yebal ko ni ko da koy wërloo fu mu mën a gisee soxna yoo xam ni daje na ci soxna sa qualité yi mu ko sëñ Tuubaa di wutloo mooy mu bokk ci askan woo xam duñu lekk mooyaal la mag ñi daan wax démb ca njàlbéen ñaf nangu galak yi ñu daan laaj na bokk ci koo xam ne askan wam bokk du ñu jëfandikoo mooyaal nangu nit alalam ci par force di ko jëfandikoo na bokk ci askan woo xam ni dañuy mën alquran soxna yi ciy jóge dañ koy wattu na bokk ci askan woo xam ni dañuy fonk diine dañuy sàmm duñu tooñ seen boroom duñu tooñ seen morom mu ni maam Cerno foo ci gisee lii soxla naa ci kok dina ma liggéeyal li ma yéene defal yanant bi sallallahu alayhi wa sallam daal di yebal borom daaru maam Cerno borom daaru gise ko ca sëriñ Mewnu Jaxate ci njabootam sëñ Moodu Astu Jaxate te xam nga sëñ Moodu Astu Jaxate njabootam ñépp a liggéeyal sëriñ Touba doore ko ci sëñ Amsatu Jaxate mi nga xam ni ku nekk xam na digganteem ak sëriñ bi dem na ba mag ñi di yónnee dara sëñ Touba ca barsàq di ko jox sëñ Amsatu Jaxate mu leen koy yóbbul te mu ngi fii boobu ak mag ñi sëñ Amsatu Jaxate ku sëriñ Touba fonkoon la fu mu mas a nekk na fa ak moom liggéeyloo ko tam ci alxuraan liggéeyloo ko ci lu bare bari ci xasaayid yi moom moomee ci njabootu sëñ Moodu Astu Jaxate la bokk waaye bokk na ci sëñ Abdourahman Jaxate mi jur soxna Mëti Jaxate soxna Mëti Jaxate sëriñ Saaliwu moo ko dëkkoo ci la am doomam ju tedd ji di taawam di soxna Aysatu Waalo soxna Waalo Mbàkke ak sëñ Moustapha Saaliwu mi ñépp sopp ngir xam-xamam bu rafet bokk na ca sëñ Balla Jaxate bokk na ca sëriñ Mbàkke Jaxate mi nga xam ni sëriñ bi mayoon na ko ci boppam fu ma nekk mën ngaa agsi nee na daanaa gàddul sëriñ Tuubaa satala gi topp ci ginnaawam sëriñ bi buy dox ngay daw doo ko dab nee na daanaa gis ay jëmm yu gàtt mel ni ay pygmée ñu may dogaale naan ma may ma ci ndoxu sëriñ bi ma barkel xam naa ay jinne la ñuy doon mu ne waaye du ma sañ a joxe ndax sëñ Tuubaa ma ko dénk daana tamit yenn sëriñ Tuubaa léeg-léeg li ñuy wax wat sëñ bi daana ko defloo mas naa wat ku tedd ki sëñ Tuubaa mu jox ko yàbbitu guróom ak kawar gi mu ko wate ne ko Mbàkke Jaxate mu ne ko Mbàkke mu ni ko haza xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha lii ma la jox muy sama yàbbitu guro
ak sama kawar moo gën ci yow àdduna ak li ci biiram na nga ko fonk nee na dama koo wat yoor comme mayoon na ma ci boppam fu mu nekk naa agsi ma bett ko ci ngoon gi ma ko watee kawar gi sëqaat ba agsi ci wagg yi sëñ Tuubaa bokkut ak kenn sëriñ Mbàkke Jaxate moomu bokkoon na ci jàmbaar yi liggéeyal sëñ Tuubaa nijaayu sëñ Abdou Lahad la waaye sëñ Abdou Lahad soxna Mariyaama Jaxate mu baax ma di doomi sëñ Moodu Astu Jaxate ak soxna Faat Silla Njeg Silla Libaas soxna Faat Silla Libaas ku ne xam ni mooy jigéenu sëñ Mañaaw Silla yàlla dogal na soxna Mariyaama Jaxate doomam dañ koo jox Seexul Xaddim yaakaari jàmm mu am ci sëriñ Abdul Ahad ci atu 1914 la feeñ le 14 septembre 1914 la sëñ Abdul Ahad gane àdduna mu teg ca sëriñ Sohaybu Mbàkke sama sëriñ mi rakki sëñ Abdul Ahad ñu bokk lépp soxna Mariyaama Jaxate mooy seen wéyjur ak sëriñ Tuubaa yaakaari jàmm keroog bi mu feeñee la kéemtaan commencé tàmbali ci feeñam ndax tur bi ko sëñ Tuubaa tudde kenn mësu koo tudd lu ko jiitu bu ñu la waxee turu sëñ Abdul Ahad kenn mësu koo tudd moo ko njëkk a tudd ci àdduna sëriñ Tuubaa ni tudde naa ko tur woo xam ni waxuma moom doom ji ma ko tudde waaye képp ku mën a wax turam te na nga ko waxee jub sa dem àjjana yàlla garantil na la ko Abdul Ahad Abdul Ahadi mooy turu sëñ Abdul Ahad sëriñ Tuubaa moom la ko tudde daal di jox mag ñi xasiida gu mu taalif ci sayyidatuna Maryama mi jur yenant yàlla Isa alayhi salaam mu waaye ko xasiida gu ñu wax fusti bi zarfil xasanaat mag ñi jàng ko sëriñ Tuubaa séddale ay xéewal bég lool ne gan gi ma am tey am naa ci moom yaakaar du tas mukk sama yaakaar ëllëg keroog bi mu feeñee la sëñ Tuubaa ni ki ma am du tas mukk sama yaakaar muy sëñ Abdul Ahad keroog sëriñ Tuubaa wax na ni soxna Mariyaama de indi na doom joo xam ne dina liggéeyal islam lu rëy te soxna Mariyaama mii de soxna Mariyaama mu njëkk ma yóbbulu ko dara ci mbaax moo meññ sëñ Abdul Ahad bu bokk ak sëriñ son yi bu lépp bi mu ganee àdduna magam sëñ Baara borom guy mbind dafa fekke jataay bi ndax sëriñ Baara ñaar fukki at ak ñett la mage sëñ Abdul Ahad waaye ñoo bokk sëñ Tuubaa wax yu mu dégg sëriñ Tuubaa wax ko ci seen rakk ji loolu moo ko jox xaal moom sëñ Baara mu ni su ma demee sama kër doom ju ma njëkk a feeñu di góor dinaa ko tudde sama rakk ji sëñ Abdul Ahad moo tax sëñ Baara ko njëkk a tudde doom sëñ Basiiru Baara yal na yàlla dolli ko leer borom building ku baax sëñ Basiiru Màgget Lo daana ma wax ci làmmiñam sama nopp nee na ma sëñ Abdul Ahad nee na ko Basiiru li tax ma xër ci yow sa baay moo ma njëkk a defal ñeent ci ñi ma bokkal sëñ Tuuba sëñ Baara ma njëkk a tuddee doom man sëñ Abdul Ahad moo ma njëkk a bindal ab téere jox ma moo ma njëkk a may mbubb moo ma njëkk a jox ay dàll ndax bëgg gu ma bëggoon daanaa ko gunge ci ngan yu bari ci Kajoor sëñ Baara bi mu fekkee wax yooyu nag la ni su ma ñibbee ku ma am muy góor ma tudde ko sama rakk ji moo tax sëñ Abdul Ahad Baara moom la ko tudde mooy bàyyi Seex Baara Laat sama xarit bu baax boobu nga xam ni ku nu jàppale la maa ngi koy ziyaar moog waa guy mindi yépp maa ngi leen di ziyaar sëñ Abdul Ahad bi mu demee ba toll ci war a jàng sëriñ Tuubaa moo ko dalal jox ko sëñ Amsatu Jaxate mii nijaayam ma wax ko léegi daal ni ko sa jarbaat yii ma lay jox joxuma la say jarbaat ngir aada mooy démb nijaay mooy yar jarbaat dama bëgg li ci yow nga def ko ci ñoom na nga fexe ba nu man alxuraan wattu ko wattu mu rafet di ay boroomi xam-xam te bu ñu buun mooy gëj a lekk ndawal bu ñu jëxam mooy bàyyi seen kawar mu bari lool ñu bañ koo wàññi bu ñu saaleñ mooy bàyyi kawar gi ni duñ ko peñe daal di koy dénk njaboot ga bokk na ca sëriñ Saaliwu bokk na ca sëriñ Sohaybu waaye sëñ Abdul Ahad sëñ Amsatu Jaxate lañ ko joxoon mu téye ko boole kook doomam ji ñuy wax sëñ Abdoulaye Jaxate ñoo bokki jamono sëñ Abdoulaye Jaxate 1913 la feeñ ñu ne ci kër gi sëñ Alsaan Jaxate di leen jàngal alquran ba mu wattu alquran wattu gu rafet bind ko yàlla dogal na nag sëriñ bi muy jox njaboot gi sëñ Amsatu Jaxate da ko waxoon na nga fexe ba nu wattu alquran nga indil ma ko yàlla ñëw ak ndogalam 1927 sëriñ bi ñibbi aljana
sëñ Abdoulaat moo tax kaamilam danoo xaar ba rakkam yi matal seen kaamil ba bind ba àggal sëriñ Amsatu Jaxate boole yépp dem jox ko seen kilifa di seen mag di seen lépp di sëñ Moodu Moustapha ca fu ñuy wax usnul mahab ca Tindóodi ginnaaw bi jox nañ ko sëriñ Ahmadou Dieng Goyaar mu jàng fa xam-xam ginnaaw bi jox nañ ko sëñ Habibullahi Mbàkke mii doomi sëñ Mbàkke Kajoor di bàyyi ci ñoom di rakki sëriñ Tuuba mu jàngal leen ba sëñ Abdoulaat fees dell waaye mu am geneen jagle ndax dafa am bis sëñ Amsatu Jaxate wax sëriñ Tuuba ni ko njaboot ji nga ma jox de ñu ngi jàng alxuraan waaye sëriñ Saaliwu dafa gaaw ci mokkal ubbiku moog sëriñ Soyibu sëñ Abdoulaat nag bëgg naa mu mokkal mais daa mel ni mu ngi yeex a mokkal sëriñ Tuuba defal ko kiis googu li nu baaxoo xam mooy lu ñuy bind mais sëñ Tuuba dafa yéeme léppam yéeme medd morceau mbub mu daan sol moom la jël nañ ko ko ñawal wàññil ko ba mu tolloog moom mooy kiisam sëñ Abdoulaat nee na bi mu solooy morceau sëriñ Tuuba boobu rombatul dara ci bëtam wala mu romb noppam mu fàtte ko te loolu Sénégal gépp mën na koo seere bu ma saa di wax alquran rabbale aaya yi aaya bële ca Imran ba ca Zumar a koy tontu bële ca Ankabóot boo demee ca Xuut moo koy tontu boo demee fële ca Mariama ni la bële nga xam ne moom ca Sajda moo koy tontu te noonu la koy tegalee loolu nekkoon may gu ko sëriñ Tuubaa defal sëñ Abdou Lahad bi waajuram wàccee liggéey li ci gën a yéeme man rek sëñ Abdoulaye Jaxate ñu dem ziyaari ji sëñ Tuubaa sëriñ bi bég lool ni leen na ngeen góorgóorlu bindal ma alxuraan soo ma bindalee kaamil ba mu àgg dinaa dëkk si Tuubaa mooy dinaa wàcc liggéey ñëw Tuubaa te bi ñuy denc sëriñ Tuubaa 1927 sëñ Abdoulaat fi mu tëdd ci lal beeg sëñ Abdoulaye Jaxate yëg na ko te booba mu ngi am fukki at ak ñett waaye moo ni sëñ Abdoulaye Jaxate sëriñ bu mag bi suñu wéejur ñëw na tey jii Tuubaa booba lañ koy denc ci àllarba ci mu nekkoon jëmm joo xam ni bi mu demee ba toll nag ci war a jeexal jàng mu topp nag magam sëriñ Moodu Moustapha al Karim def comme sëriñ Tuubaam déggal ko lool di ko liggéeyal sëñ Moodu Moustapha jox ko ndigal muy sañc ay tool ak i dëkk di liggéey di indi addiyaam Daaru Rahmaan yépp ci ndigalu sëriñ Moodu Moustapha fu ne mu dem fa Daaru Salaam Bukki Barga fu ne mu dem fa ci ay tool Tuubaa Murit fu ne mu fay dem Kàbb Gay fu ne sëñ Abdoulaat liggéey na fa lépp li mu daan fàggu rek mooy dajale hëddiyaam di ko lew di ko indi di ko jox magam ju tedd ja sëriñ Moodu Moustapha al Karim li gën a yéeme ci sëñ Abdou Lahad sëriñ Tuubaa daa wane ni maay sëñ Abdou Lahad 1924 sëriñ Tuubaa dafa wax sëriñ Mamar Absa Lo mi nga xam ni 43 la génn àdduna bokkoon ci mag ñi nga xam ni liggéeyal na sëriñ Tuubaa moom ak sëñ Daam Abdourahman Lo ak maam Cerno ñoo bokk génn àdduna ci 43 sëñ Tuubaa moo waxoon yéenay bokk jamono bu ngeen di génn àdduna menn at yéen ñett mais yenant bi daan def ak saaba yi ni diw ak diw yéenay bokk bis diw ak diw ñaari at ngeen di rawantee yow ñetti at ngay jiitoo dem àjjan loolu leen sëñ Tuubaa daan def sëriñ bi waxoon maam Cerno ak sëñ Mamar Absa Lo ak sëñ Daam Abdourahman Lo yéen ñett yéenay bokk daal ni ko Cerno mu ni Mbàkke mu ni ko bindal jamaa mu bind jamaa mooy boole na mu ni jamaa ji itam yàlla boole na seen ñibbi àjjana yéen ñett fekk danoo fekkente jataay sëñ Mamar Absa Lo maam Cerno ak sëñ Daam Abdourahman Lo ak sëñ Tuubaa mu ni nag yéen ñett ñi fi daje sunu borom dogal la yéenay bokkaat at mu ngeen di dem àjjana daal ni jamaa jooju la ko yàlla def jamaa lu mu doon maam Cerno ni ko boole mu ni ko bindal jamaa mu bind jamaa mu ni ko sa tur nu mu doore yow Cerno mu ni ko jiim mu ni ko yaay njëkk a dem àjjana ku ci topp mu ni ko miim gi Mamar Absa mu ni moo cay topp ku ca topp ñu ne ayin ji Abdourahman mu ni moo cay topp ñoom ñett 43 noonu lañu génnee àdduna tegaloo sëñ Mamar Absa moomu nag sëñ bi da ko woo 24 ni ko dama lay dénk loo xam ni fit ak sutura moo koy téye muy ay gaalam yooyu da cey def ay dénkaanay boppam jox ko sëñ Mamar Absa ni ko man sëriñ Tuubaa maa la ko dénk dinaa ñëwaat ak sama jëmm jël si ko ci yow bu la wóoree ni di nga jàpp may naa la ndigal nga jox ko sa doom sëñ Saaliwu Lo mooy mën na koo téye ngir bu ma la fi fekkul fekk ko fi waaye lu yàgg-yàgg dinaa jël si dénkaane bi te man sëñ Tuubaa maay ñëw ak sama jëmm bu ci ragal nag ba jox ko kenn ku dul man maa koy jël si
24 la ko sëñ bi wax ñu teg ñetti at 1927 sëriñ Touba génn àdduna xanaa mbir am na ñu dem 27 sëñ Modou Moustapha di sëriñ Touba toog fi ba 1945 mu génn àdduna sëñ Mamar Absalo mi ñu ko dénkoon 43 la dem waaye dénkaane bi jox na ko sëñ Saaliwu Lo doomam ni ko ku mën a ñëw ku dul sëñ Touba bu ko jox ndax moo nu ko waxoon mu téye dénkaane boobu ba sëñ Modou Moustapha ñibbi aljana 45 juillet sëriñ Fallou toog ba 68 août sëñ Fallou génn àdduna sëñ Abdoulaat toog sëñ Abdoulaat dey bi mu nekkee sëriñ Touba di doxam yooyu di dem seeti njaboot di récupérer yu bari dem na ci sëñ Saaliwu Lo ba mu ñëwee mu ni ko waa ji Saaliwu Lo ana dénkaane ba la ko wax sëñ Saaliwu Lo ni ko ban dénkaane man de gisuma dénkaane mu ne ko hankay dénkaane joxuñu la ko mu ni déedéet sëñ Abdoulaat dem toogaat ba jëmmi jamono mu jël si ni ko waa ji ana dénkaane bi mu ne ko ban dénkaane mu ne ko su fekkee da nga cee sikki sàkka ma woo Serigne Touba ma ko dénkoon sa baay 1924 ni la maay Serigne Touba nga jox ma ko keroog sëñ Saaliwu Lo xaal la ko def kon sëñ Abdoulaat dafay Serigne Touba Serigne Touba nag téyel ko léppam Serigne Mor Faasa baaxum borom léppay baax sëñ Góora baaxuma ko jur sëñ Góora baaxum Yoof la bàyyi ko woon ñu wan ko mbiru sëñ Touba mu jaayanteeg moom bokk na ci ji ko njëkk a topp Serigne Góora baaxum maam Cheikh Anta la ko Serigne Touba féetale woon Serigne Góora moomu moo jur sëñ Mor Faasa baaxum borom léppay baax sëñ Mor Faasa daawul bind mujj gi aajo bu waay mën a indi danaan barke sëñ Touba léppay baax boo demee mu baax moo xam muy suuf wala mu ni dégg naa ko rek léppay baax yàlla dogal sëñ Mor Faasa baaxum mës a xëy bis lii may wax it Serigne Cheikh Fall maam say di taalibi sëñ Abdoulaat wàcc na liggéey ci janvier bii jàll yàlla na ko yàlla dolli leer sëñ Abdoulaat a ko yar moo ma ko nettali mu yónni ko ni ko demal ma ci sëñ Abdoulahat foo ko mën a fekk nee ko yàllaa ma yóbbante ci moom sëñ Mor Faasa baaxum mag ñi xamoon nañu wilaayam mu ni sëñ Abdoulaat boo demee ba àgg sëñ Abdoulaat mu yónni ndaw ni ko foo fekk sëñ Abdoulahat na nga ko wax yàllaa ma yónni ci moom sunu boroom nee na ëllëg bala muy julli suba na wut ñaari gàtt yu weex tàll melo na ko toppatoo def ko fukki saami ndawal ak ñaar mu daal di koy saraxe te dem julli ji suba sëñ Abdoulaat loolu lañ ko yóbbante ci sëñ Abdoulahat ndaw li jóge ci sëñ Mor Faasa baaxum daaru baaxum di wër sëñ Abdoulahat ba àgg ca moom ba mu ñëwee mu fekk sëñ Abdoulaat julli na ci gee ba fat na ni bu ko kenn fëggaat ndaw li tam jëfee taalibe toog di ko xaar ba ci ëllëg sa fajar sëñ Abdoulaat bi mu génnee gis ko mu toog mu ne ko ana sëñ Mor Faasa mu ne ko mu ngi lay nuyu Mbàkke mu ne ko lu mu wax mu ni dafa wax ni yàllaa ko yónni ci yow nee na nga wut ñaari gàtt yu weex melo nga toppatoo leen ba muy fukki saami ndawal ak ñaar nga saraxe ko bala ngaa julli suba sëñ Abdoulaat ni ko lu tax nga yeex ma koo wax mu ne ko damaa ñëwoon démb ci guddi ñu ni fatu nga moo tax sëñ Abdoulahat ni ko waaye xàmmee nga melo yi mu ne ko waaw mu ne ko doxal nu dem ñu dox ba ci benn kees sëñ Abdoulahat daal di ubbi bunt bi ni ko dawalal sa bët mu dawal gis ñaari deri xar yu weex tàll di lang fukki saami ndawal yeeg ñaar tege mu ne ko ndax lim la waxoon wuute nag li nga gis mu ne ko déedéet mu ne boo demee nga ne ko waaw góor fàttewu ma waaye nga wax ko fi nga ma fekk sëñ Tuubaa ma jur lu mat a xam te dama ko wax ñeen fukki guddi balaa dara xew